كما برama barama dama leen bëgg jàngal fi tuuti rek waxu Baay boo xam ne bu am solo la. Baay nee ne wa man kaana musaahabatuhu ma al ashyaaxi tasxiixa nisbatihi fi ma baynahu wa bayna rabbihi wa ixlaas al muamalati fala jarama yakunu muridan sadiqan. parce que dañu ne Baay nan lay nit di def pour nekk taalibe gu dëggu. Baay ne képp koo xam ne soo jëflanteeg sa sëriñ liñ ci nam rek mooy ngay wéral nisba nekk taalibe gi sa digganteeg sa sëriñ maanaam pour nga defar tamit sa digganteeg sa borom. mu ne képp kuy ànd ak sëriñ fekk àndul ak moom mbiru àdduna àndul ak moom ngir soxla mais li nga bëgg ci sa sëriñ bi mooy defar sa digganteeg sa borom wa ixlaasal muamalati ak sellal jëflante gi sa digganteeg sa borom loolu nga bëgg. Baay ne falaa jarama sikki amul ne yakunu muridan sadikan kooku moom taalibe gu dëggu lay doon. maanaam taalibe gi su nekkee ne yaa ngi jëflanteeg sa sëriñ na fekk jëflante gi da ngay fexe pour rafetal sa digganteeg sa borom maanaam loolu moo tax ngay jëflanteeg sa sëriñ bi firiwul na yow sëriñ bi rek nga soxla mais yàlla nga soxla li ngay jëflanteeg sëriñ bi yépp pour sa jëflanteeg yàlla rafet baax ak nga sellal jëflante gi su nekkee ne loolooy sa nammeel yow taalibe gi. Baay nee ne fala jarama yakunu muridan sadiqan. Baay nee ne wa man kanat musahabatuhu li garadin min al agradi faqad awazahu wujudu sidqi. képp koo xam ne nag yaa ngeeg sa sëriñ doonte téeméeri at la sax mu ne fekke nag la nga nekk ak sa sëriñ yëpp li garadin ngir benn soxla la min al agradi ci soxla yi benn nammeel la ci nammeelu bakkan yi mu ne faqad awazahu wujudu sidqi kooku pour mu am dëggu ca yàlla day jafe ci moom. mu ne wa muradul ashyaaxi as-sadiquuna. Baay ne sëriñ yi liñ namm ci taalibe yi as-saadiquna moo ñu déggu ñi la ñuy wër ñu déggu ñi la ñuy wër. Baay nee ne wa li annahum hum allazina yuslihuna alwirasat ndax taalibe yu déggu yi ñoom ñooy ñiy rafetal ndono gi ñuy doon wirasa muhammadiya gi nga xam ne moom la sëriñ ñi doon ci yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam. taalibe yu déggu yi ñoo koy rafetal waaye taalibe bu dégguwul mënul rafetal dara. Baay ne wa kullu man naala sidqa fi janibil haqqi faqad saluha haaluhu wa tamma amruhu. képp koo xam ne yàlla def na am nga dëggu ci côté gi yàlla maanaam dëggu nga ci yàlla kooku mbiram baax na mbiram mat na ca yàlla. wa kathiran ma tajidu man yasluqu tariqa ahlillahi wa yafutuhu sidqu. mu ne bëri na koy gis mu soobu yoonu góoru yàlla yi waaye fekke dafa manqué sidqu amul sidqu. góoru yàlla yi ne soo sooboo seen yoon te amoo sidqu mooy amoo dëggu da ngay dox ba sonn rek waaye doo njëriñ. Bàyyi nag teg ci ne fal xaasilu li jeexal mbir mi ana laa alu juhdi fi nasihati man yasmau nasihati. man musuma gàttu lu man Baay musuma saggan ci laayee biir sama taalibe ci wàllu ko yàlla fu ma toll rek maa ngi sonn pour laayee biir jaamu yàlla yi fi nasihati man yasmau nasihati min ibadillah wallazina yasmauna lii. Baay ne ñi nga xam ne su ma waxee dañuy dégg topp sama ndigal laa yura fihim wala yusmau illa ma yurdi llaha wa rasulahu. kenn du gis ci ñoom kenn du dégg ci ñoom lu dul luy gërëm loo yàlla ak yonent. Baay ne képp ku may déggal man su nekkee ne laaye naa la biir loolu ngay def kenn du gis ci yow lu dul li yàlla gërëm lu dul lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm. wa man laa yasma'u lii fa laysa bayni wa baynahu shay'un. Baay nee na su ma waxee nag képp ku dul dégg xamal ne amoog man benn rap amoog man benn nisba yow nga man laa bokkuñu dara comme que su ma waxee su ma la laayee biir doo ko jëg. maa ngi ñaan yàlla nañu yàlla may nopp ya ñuy déggee te topp tamit lii Baay di wax. yéen daayiratul ula maa ngi leen di seedeel dëggu maa ngi leen di seedeel njàmbaar qualité yu rafet yëpp gis naa ko ci yéen maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla yokk ci barke alquran ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.